frère xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon waxtaan ak saxaaba yi ci noonu si la leen laaj ni leen ana ñan ci yéen ngeen jàpp ne ñooñu ñooy ay shahid ñooñu ñooy ay martyr ci noonu saxaaba yi ci lañ ko répondre ni ko yaa rasulallah ñun li ñu yaakaar ci loolu mooy ñi nga xamante ne ñoo dee ci xeexal diine borom subhanahu wa taala xeexal yàlla. ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la leen tontu ni bu doon loolu rek de shahid yi nga xamante ne ñooy nekk sama xeet dinañ tuuti lool. waaye yonent bi ci la leen xamal di leen kat shahid yi nga xamante ne ñoo nekk sama xeet bokk na si ñi nga xamante ni kat ñoo xeex ci yoonu yàlla waaye tamit ci ñi nga xamante ni ñoom maanaam ci benn peste benn pandémie wala yu ni mel loo xamante ne xew na ñu nekk ku gëm yàlla ba bare daal ciy faatu wala ñu nekk koo xamante ne ku gëm yàlla la ba bare tamit daal di faatu ci lap ak yu ni mel yooyu noonu yëpp dañ leen di considérer comme ay martyr gi nga sax yonent wax ci benn xadis ni ki nga xamante ne dafa dee ci sàmm alalam kooku tamit shahid la.